bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki Sénégal mbokki àddina bi mbokki seetaan axiru zaman dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci axiru zaman di nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen balu xaq di delluwaat di leen balu xaq di delluwaat di leen balu xaq di jéggaluwaat lu bare bari téléspectateur yi seetaan axiru zaman gëj naa am ba yegg ci lool te am na ñooñ tabarkallahu émission bi duñu ko tardé tabarakallahu bu gëjee am dana diis ci ñoom donte ñi topp Oustaz TV comprendre nanu te xam nanu itamit yitte yi nu nekkoon laata koor gi ba après koor gi jóge ci aj màkk gi dikk lii rekk a sabab ñu gëj a ànd ak yéen ci émission axiru zaman ñu jéggaluwaat ci bu baax a baax delsiwaat nañu ci jàmm gannaaw bi nu jógee ko ci aj gi di ñaan sunu borom nangul mboolem xujjaaj yi aji woon fu nu manti bàyyeeko ci biir réew mi ak ci biti réew aj googu ñu tudd tey dana bokk ci axiru zaman bi mooy sunu ñaareelu tomb incha allahu taala tey ñaari yëf la ñuy waxtaanee ci axiru zaman benn bi mooy li xew ci àdduna bi nii wala li nga xam ne lëmbe na àdduna bi kon muy xeexoo bi doxoon diggante Iran ak Israël nee nañu wéerandi nañ ngànnaay yàlla na jëm kanam waaye lépp lalu ci dëgg daray wuruj ak wor ak lal yeneeni pexe bañ ko lal ndax ko xam ñi Iran seqal nga xam ne ñu jubadi lanu ñu saay lanu ñu bari pexe lanu moo tax ma ne wéerandi ngànnaay yi yàlla na tegu ci dëgg yàlla bu ci benn wuruj ak njubadi am loolu danañ ci ñëw incha allahu taala def ci jàngat boo xam ne dañ koy gën a jegeel mu gën ñoo jege ci diggante xeexoo boo xam ne dafa am mbirum pas-pas yu ci tàbbi ci yu feeñalaat yu bari ci ñu bari bind naa ko ay yoon ci samay publication wane na xeex bi dana feeñal lu bari waaye tamit dana feeñal ñu bari danañ ci dikk incha allah aj gi liñ ci waxtaane mooy ak sant yàlla ci amal gi ci jàmm ñu bari ci sénégalais yi demoon def seen aj ci jàmm delsiwaat ci jàmm ña fa des di ñaan sunu borom mu jéggal leen yërëm leen jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am ren te daan ci am te ñu yaakaaroon ne ren dana saafarawu far ren ñëw bokkaat ci aj yi gën a yées ci organisation incha allah loolu lañ bëgg a souligner yennat ci yooyu ndax wax ko ay émission du tax mu jeex ngir du ñàkk moos am na ñuy seetaan émission bi ñoo xam ne nii seen kàddu dana gën a joti sunu bos ba muy dugg ci nopp ba mën a yegg dugg ci nopp président de la république ak premier ministre am ñu ubbi ay enquête def bilan ci aj gi ubbi enquête def bilan ci aju 2025 bi loolu balaa ma cee yegg ma taxawaat ci ne aj gii di aju 2025 gouvernement bi boo santaane benn liggéey ñu defal la ko ay ndaw nga fal
ñu bees ñu ñëw ñu jël équipe bu bees ñu dem bu ñu demee ba noppi nag ba ñëw ñoom nañ la rendre compte wax la seen organisation niñ ko tëralee waaye yow it defalal sa bopp yeneen i gëstu yu la may te gëstu yooyu noonu le buñ ci tollee yenn nat ci ñiy tudd di ko souligner du ñàkk moos dana am luñ ca mën a jël te luñ ciy wax incha allahu taala du doon lu ñu làmbatu lu ñu xam lay doon lu ñu dund lay doon du doon it raggal ma sàmba ginnaawam wala xuril kenn góomam waaye dañuy wax te yàlla tax wax liy dëgg ngir mu nekk lu mën a saafara yeneeni jafe-jafe yu mën a ñëwaat ci aj yi di ñëw nii ci kanam ndax aju ren gi nag li ci xew rawatina ci wàllu transport c'est catastrophique waaw ujaaj yu tumuranke ujaaj yu sonn ujaaj yu jaaxle ujaaj yu jaxasoo ba gis ngeen ñen nat ci ñoom dem ba munuñ ko muñ defi vidéo ba wax ci ay wax yu dérapé sax loolu nuqtatun min bahrin toq la rek bu bàyyeekoo ci géej mais jafe-jafe yi gën na yaatu danañ ci ñëw incha allahu taala ngeen baal ñu ci baat bu xoddoos bi ku jóge màkk moom dinañ comprendre ci moom baat bu xoddoos tabarakallahu Cheikh Mor ñu ngi lay nuyu suñu technicien di la ziar di namm lool tabarakallahu sunu janoo ci émission axiru zaman di nammit ñi nga xam ne tabarakallahu émission bi seen émission la ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp di ñaan li ñu ñaan màkka yëpp sunu borom yàlla na ko nangu te boole ñu yiw li ñuy njëkkee laata ñaari tomb yi nuy waxtaane mooy ndokkeel leen ci at mu bees mi ñuy dugg waaw sunu at mu yees mi nga xam ni moom lañ war di ndokkelante di ci félicité wante di ci ñaanalante at moomu moo dugg muy atum jullit ñi ren nag di atum 1447 waaw chiffre 7 bi dellu si na 1447 ñi ngi jógee ci 1446 tàbbi ci 1447 yiw ak ngëneel ak barke yu nekk ci chiffre 7 yàlla na ko yàlla def ci at mi waaw bu nu bokkee ñun ñëpp ñaan yàlla mën na ko def mu nekk atum xéewal ak atum dal ak atum jàmm ñuy yëngu ci wàllu chiffre am na ñoo xam ne dañ ci am xam-xam chiffre bu ñu xoolee ñoom lii seen xam-xam di joxe mooy 1447 day nekk 16 boo jëlee 1 4 tegaat 4 teg 7 day nekk 16 te 16 boo demee suuratu yaasin laay jooju di salaamun qawlan min rabbin rahim boo ko jëlee xaraf par xaraf day tolloog 16 salaamun qawlan min rabbin rahim di ñaan yàlla ci barke laaye jooju li mu làmboo ak chiffre 16 boobu li mu tolloo lii nga xam ne mooy yëngu ci àdduna bi ci fitna ci guerre ci xeex ci lépp sunu borom ci barke laaye jooju yàlla na ci wis ndox mu sedd incha allah ndax li wolof fi di wax ne jaboot jàmmay mbokkam su ko defee ñu bokk ko ñaan sunu borom defal na ko mu nekk atum xéewal atum barke atum mucc atum teraanga atum yokk ci wàllu àdduna yokk ci wàllu yàlla sunu ngëm yàlla yokk sunu ragal yàlla yokk sunu wéetal yàlla yokk sunu bëgg yàlla yokk sunu daw seytaane yokk sunu rëcc ci bakkan ak ki fiiram yokk waaw sunu rëcc ci bakkan ak ki fiiram léeg-léeg seytaane mën nga cee mucc bakkan ñëw taxaw ñaar yu jafe mucc la asheytaanu wa nafs hawa ñëw ñetteel leen tax na ñu ngi ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala di ko dékki loxo di toroxlu di tuub
astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. ñu ngi tuub di ñaan mu nangul nu sunu tuub lu ñu toggoo ci ñaawteef, ci bàkkaar, ci lu defuwul ci at mii nu génn, noo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal na ko. yàlla nañu yàlla jéggal, yàlla nañu yàlla yërëm, yàlla nañu yàlla jéggal, yàlla nañu yàlla yërëm. li ñaankat bi ne allahumma ma amiltu min amalin fi sannati almaadiya, sunu borom lépp lu ma jëf ci at mi weesu, mi ma nahaytani anhu, loo xam ne danga ma koo tere woon, falam atub minhu walam tardahu, tuubuma ko te gërëmoo ko. lu ma def ci at mi weesu tuubuma ko te defuwul, gërëmoo ko, def naa ko muy bàkkaar, tuubuma ko. wa nasituhu walam tansahu, ma fàtte ko yow yàlla fàtte woo ko. wa xalumta anni maa qudratika ala uqubati, nga am sa yërmande rek ak sago goo am, sago goo am rek yow sunu borom ba mbugaloo ma te munoon maa mbugal. tooñ naa la nga munoon maa duma te du moowu, waaye nga ànd ak lewet rek yow sunu borom, sago rek yow sunu borom, ba bi ma defee lu defuwul nga mënoon maa def lu defuwul te defoo nga ko. wa daawtani ila tawba baada jaraati alayk, nga wooma gannaaw bi ma la tooñee ne kaay baalu ma, te maa ñeme kat ba tooñ la, maa la ñeme ba tooñ la. yow yàlla allahumma inni astaghfiruka minhu faghfir li, maa ngi lay jéggalu, jéggal ma. loolu maa ngi koy wax ci sama làmmiñ, wuutu ci làmmiñu mboolem xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw yàlla mboolem lu njabootu yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam def xeetam, lu defuwul ci at mi nga tere leen ko, bàyyiwuñu ko, ñu def ko, nga mënoon leen a mbugaloo leen, woo leen ci tuub. maa ngi wax ci sama làmmiñ mu di la ñaan nga barkeel làmmiñ wi ba mu doon làmmiñu xeetu yenent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nga leen jéggal. la maam Seydil Haaj Malik ñaanoon ca Taysiir ba ne igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur laha wajburahan rabbi allahu. loolu mu ñaanoon ne yàlla igfir li ummatihi, yàlla nga jéggal xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. warham bi ummatihi, yàlla nga yërëm xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. wastur laha, yàlla nga suturaal xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. wajburahan rabbi allahu, yàlla nga jàng seeni damm yow sunu borom. yàlla na yàlla nangu ñaan googu ci at mii ñu génn, lépp luñ ci toggoo ba ci at mi ñëw, yàlla nañu ko yàlla jéggal, yàlla nañu yàlla suturaal. luñ ci defin muy loo gërëm, nga dig ñu ci ak pay ak njéggal, fa taqabalhu minna, yàlla nga nu ko nangul. waaw yàlla nga nu ko nangul. ñaan googu la ñuy ubbee sunu jataay, ànd ak nag di woo sama bopp ak ñëpp ñuy dellu di tuub. nañu tuub, waaw nañu def entretien ci sunu ruux yi, def entretien ci sunu xol yi, ñu tuub. nañuy baril lu ñuy tuub, nañuy baril astaghfirullah, nañuy baril astaghfirullah, nañuy baril astaghfirullah. bàkkaar baaxul. ni jabetik yi di amee lekk yuñ leen tere ndax day yokk seen jàngoro, la suukar di yokkee seen jàngoro, la mi bon ci jabetik ba moom suukar soosu di yokk jàngoroom, nu ko raw la bàkkaar bonee ci xol. day dem ba xuural xol bu xuur. bàkkaar day jur xol bu xuur, te bu xol xuuree ragal yàlla dàqu, ñeme yàlla dikk, bëgg yëfu àdduna ak mbirum seytaane dugg, lu jëm ci yàlla di la déranger bu bàkkaar yi xuuralee xol bi. yàlla ñu si yàlla musal. kon istighfar mooy liy dindi xuuru xol, istighfar mooy liy raxas xol, istighfar mooy liy setal xol. nañ koy bari le mu ngoog. gannaaw loolu mbokk yi,
àdduna bépp yëgandoo nañu ñaari réew yu am ak laalante fan yi ci seen diggante muy Iran ak Israël. lu xew ba laalante am? menn réew mu tudd Israël mi ñi xam ñépp ta bañ injustice, bañ tooñ, bañ jaay doole, ñépp xam nañ ne réew moomu di Israël tooñkat lañu, jaaykatu doole lañu, saay-saay lañu. loolu moom ñépp xam nañ. xanaa ñu mel ne ñoom a ko xamut. ku mel ne Israël doo gis ay tooñam, ku mel ne Israël doo gis caay-caayam, ku mel ne Israël doo gis ak jaay doole. mais képp ku bañ jaay doole, bañ injustice, bañ tooñ, Israël da nga xam ne tooñkat lanu, jaaykatu doole lanu, saay-saay lanu. li ci mujj àdduna bépp teg ci bët mooy jëf ji ñuy jëf ca Falastin. wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. waa Israël amuñu benn bàkkaar bu ñu def ba tax Falastin di dund li ñuy dund lu dul ne dañoo gëm yàlla. Israël di nooni yàlla, di nooni rasulullahi, di dal ci seen kaw ay fan, ay weer, ba yegg ci at ak lu teg, ñuy rey ba rey ay junni, bombardé ay juma, bombardé ay jàkka, bombardé ay église, bombardé ay hôpital, bombardé bay bombardé ñu dem di làqu ci ay bërëb. gannaaw boo tojee seeni kër bombardé ko, ñu génn dem ñu mbaaral leen fenn wala ñu tàntal leen fenn, nga fekk leen fa bombardé leen. ambulance bu jël koo bombardé di ko yóbbu ci hôpital, nga bombardé ambulance bi. jëf ju bon ju ñaaw ji Israël moom lay def at yi ba ci lu matul genn wàllu weer ñu ne dafa am menn réew mu tudd Iran muñ yàgg teg bët. réew moo xam ne nii ma nga toog jàpp njàmburam, ña ngay liggéey ak condition yi nga xam ne bu fekkul woon sunu borom moo leen defal ndimbal tey ñi ngi bokk ci réew yi tàllal loxo. ndax àdduna bi dañoo mànkoo, ñi ŋànk àdduna bi ci caay-caay ñu embargo leen depuis at yu yàgg. lu bari ci mbirum àdduna bi ñu génne ci Iran, boolewuñ leen ci, jàppe leen ay terroriste, te du dara lu dul am réew mu ne gëm nañu yàlla, gëm nañu rasulullah, dañoo bëgg a taxawal téere yàlla. détails yi lu bari la, histoire yi lu fi jaar yu bari la, historien yi maîtriser àdduna bi ak lii xew rawatina zone boobu noonu lee nga xam ne fa la Iran nekk di Sharqul Awsat, muy Moyen-Orient defe naa la nu koy wax ci tubaab. ñi maîtriser foofu xam nañu lu bari lu jiitu ñuy embargo réew mi di Iran. waaye teewul ñoom ña nga fas jom. Iran teewul li ñu leen di teg yépp, li ñu leen di beddi yépp, li ñu leen di siiñ fang lépp, ña nga am jom di liggéey, di góorgóorlu, seeni njaboot nekk ci jàmm, ña ngay jàng, ña ngay liggéey, ña ngay faju. jotewuñu menn réew ci at yi weesu. looy wàññi ba yegg ci fanweeri at ak nangam jàpp ñeent fukki at gannaaw seen jàppante seen digganteeg Iran, la ca xew la ko sabab lu bari la, duñ ci dellu si. lañ cay xamit lu néew la, moo tax duñ ca xuus. waaye li am ba am mooy àdduna bi moo toll ci réew mu dem ba am foo toll da ngay soxla lu ñuy tuddee
bombe atomique ci tur woowu noonu le wala nucléaire ca weneen tur danga koy soxla. Iran ne dama koy am ni ko Israël amee, ni ko États-Unis amee, ni ko Russie amee, ni ko Chine amee, ni ko yeneen réew ci àdduna bi amee. ñenn ñi amuñ ci benn mais ay lañ ci am, ay bombe nucléaire lañ am. Iran ne moom da koy am di ci liggéey. saay-saay bale di tooñkat bi nga xam ne am na ko moom te nekk ci Moyen-Orient bi, réew moo xam ne dañ ko xaj-xajal ci biir réewu jullit mu tudd Palestine. bu leen fàtte mukk ne Israël ay doxandéem lañu yuñ mayoon suuf ñu dëkk, ñu dem ba mu yàgg ñoom ñañu fatoon ñu ne léegi dañoo bëgg a nangu dëkk bii nga xam ne nii fi lañ ñu fatoon ñu nekk ay doxandéem. ci misaal, ci exemple, dafa mel ni ñu dëkk Sénégal toog am benn xeet bu bàyyeekoo menn réew ci àdduna bi, fu mu dem ñu ne ko du fii. Sénégal ci mbaaxam, ci réewu teraangaam, mun leen kaay leen ñun ñu dalal leen, jox leen suuf ngeen dëkke ko. ñu ñëw ñu daggal leen ay hectare jox leen ñu dëkk fa. ñu dem ba mu yàgg ne yéen Sénégal gii ñu fatoon léegi li ngeen ñu daggaloon ci hectare dafa tuuti, dañ ko bëgg a yokk. jaaruñu ci yoon wu légal, mais ñu uti bàjjen yu leen boot ca biti, ñu am seen ngànnaay di xeex ne dañoo bëgg ñu yokkal leen hectare yooyu noonu le. lii mooy Israël mbokk yi, lii mooy Israël ci biir Palestine. ci la ñuy dem di yokk suuf, di nangu suufi Palestine, di nangu ba toll nii ñu toll tey, ba di gën a avancé ne dañoo bëgg a far nangu dëkk ba ca ña leen fatoon. réew moomu moo dem ba moom mu am ay ngànnaayam yu doy, ñépp xam ne Amérique mooy bàjjanam, moo ko boot, moo ko roggandi. réew moomu ñoo toog ba mu yàgg ñu ne leen Iran seen bombe nucléaire ba bu ngeen yéexee mu mat, ñu ne du fi amee, cokkaas Iran jël ay bomb sànni ko Iran. lii mooy li xew. Iran tamit jug déclaré ne kat ñun nag duñu ñoo xam ne dañuy toog téye sunuy loxo ñu nuy dóor, ñun duñu ñooñu. Israël sànni nañuy bomb, danañu fayu te dana wex ci ñoom xat. ñu def kaf, ñoom ñu def dëgg. Iran wan leen ne leen duma mbër mu ndaw, waaye mbër mu mag laa sax, duma seen moroom sax léegi yéen. ñu toll fa ñu toll di lancer ay missile réew ak réew, ay 2000 kilomètres ñu toll ko ca Iran di sànni bomb muy dugg biir Israël. ñu am déception lool, am lu leen bett lool. Iran ca départ ba mu ne leen li ma am ci bomb yu bees génneeguma ko, sama bomb yu yàgg ya ma defaroon ay at denc ko, yooyu laay vidé di ko génne. tey rek maa ngi topp télé, benn ci télé arab yi, jàppatuma turam ndax yi ma ciy seetaan fan yi dafa bari, muy def benn bilan di wane ne li Iran sànni ci ay missile ci 12 jours yi, fukki fan ak ñaar, toll na ci juróomi téeméeri missile yu teg. Iran sànni na ko juróomi téeméeri missile yu teg. li mu yebal ci ay drone yu naaw tiim Israël di bombardé mat na 1,000 yu teg. te Iran dana leen xeex bi ba 2 ans, même bu defarul benn missile li mu am ci stock ba 2 ans, chaque jour mën nay sànni missile muy tàbbi biir Israël chaque jour. añ ak reer ak ndékki mën na leen koy jox te du jeexal ay missile. ñoom tamit bi ñu gisee ne ki ñu song du mbër mu ndaw, xeex bi départul 4 fan ñuy woote wàllu, 3 rek la am. benn Netanyahu turam mu yées woowu noonu le di woo bàjjanam ñi ci Amérique naan leen gaaw leen ngeen ñëw, su ngeen ñëwul
làmbaay ñaaw chaque jour ñu ne Amérique na gaaw ñëw chaque jour gaaw leen ñëw jàppale ñu gaaw leen ñëw jàppale ñu waaw boobu laa ne Iran am na ndam keroog bi benn Netanyahu wootee ne dañoo bëgg renfort mooy wane ne yow sa doole jeex na Iran ba xeex bi doole ak tey woowul menn réew ne ko kaay jàppale ñu benn wow li ñuy tudd Chine di tudd Russie côté bi mu leen soxlaa mooy côté diplomatie bi ñu jàppale ko ci yenn yi nga xam ne yenn réew yi ñoo mën a dajaloo waxtaane ko pour am loo xam ne danañ la ko xañ ca biti ca nangam côté diplomatie boobu la leen soxlaa waaye du côté ay ngànnaay de lam ca am doy na ko sëkk te bi ñu demee ba xeex bi def juróom-ñett fan ba mu dóor bombam boobu noonu le wala misilam boobu di Xaybar Sakkan ci lañ xam ne waa ji nag yor na lu doy waar waaw te dana leen bii benn la ciim yor am na yeneen yoo xam ne ni dóoru ko ba bi mujje dóor Donald Trump di woote jàmm fooguñu woon ne Iran toogee na toogaay boobu noonu li léegi nag Amérique dugg ci guerre bi yoxosu Iran yoxosu ndax ñoom it borom doole lañu ala kulli xaalin li ñuy doon bandeeg tooñkat dañ cee boole am doole ji ñu yor joo xam ne nii donte yàllaa leen ëpp doole waaye am na lu ñu toogee def nañuy pexe ba am lu ñu lëmës am lu ñu jaxase ba dugg Iran bombardé seen bërëb yooyu ñu signalé woon ne fa la seen bombe atomique bi nekk ñu koy defar waaw ñu toog rek Donald Trump def déclaration wane ne kat c'est fini jeex na Amérique jël na fofal naaw dugg na biir Iran ciblé na ñett bërëb yi nga xam ne nii moom moo amoon bombe nucléaire ba écrasé nañ bërëb ya bombe ba jeex na génn nañ Iran ci jàmm ñu ngi ci yoon di ñibbisi benn Netanyahu génn def déclaration ne ñu ngi sant di gërëm Donald Trump mi nga xam ne moom moo ñu wallu waaye menace bii tamit nga xam ne moo nekkoon fii ci Moyen-Orient bi dindi na ko muy bombe nucléaire bu Iran ñu toog di déglu waa Iran ñu def déclaration wan leen ne leen Amérique def nañu erreur bu rëy mooy erreur dugg ci seen réew te jaarewuñ ko ci yoon ne ñu ngi bombardé waaye nañu xaar seen tontu bi ñu xëyee lañ génnee bombe bi ñu dóor biir Israël am na jàngarkat yu bari sax dañ ne jarutoon sax ñuy laal Amérique ndax su boobaa dañuy am bunt gannaaw doom ji lañ ñëw naan moom la ñuy faral ak di ko jàppale nañ jàpp doom ji dóor ko ba ñuy fóoti yéreem Iran ci njëlbeen gi mu jël stratégie boobu mooy yokku lam doon jox waa Iran waa Israël ci ay missile mbokk yi ba ñu dóoree missile bi nga xam ne nii première fois ñu dóor ko bi mu weesoo Xaybar Sakkan missile biñ mujjee dóor bi ñu ko dóoree Israël dafa yëngatu ñu rey ñu bari ci première fois ci histoire Israël ñu compter mort yu ni toll ak blessé yu ni toll ak immeuble yu daanu ca saasa maanaam bi Iran defee bombardement boobu ca saasa la jëlaat yeneeni missile jubale ko Qatar fa nga xam ne benn base ci baasu Amérique yi Qatar tamit di yëngatu zone boobu yëpp réewu arab bi jug c'est pas normal yaaduwul ñu ngi ànd ak Qatar di naqarlu li Iran def te ñoo gën a xam ne Iran bombardé wul Qatar de mais zone maanaam base américain yi nekk Qatar loolu la doon bombardé
Donald Trump ca saasa la ne waxtu jàmm jot na fekk sax lu jiitu lool biñ bombardé Iran rek ci saasi lañ tàmbali naan gannaaw ay jàmm. benn Netanyahu ne balaa jàmm di am faaw bombardé réew ma ci seen bërëb yi ñu doon def seen bomb nga bombardé ko dem toog naan ko léegi nag nañu wàccee ngànnaay Iran ne leen mukk li ngeen def du sedd ci yéen. ba ñuy woote jàmm naan jàmm Iran ci la ñëw fekk leen fa def bombardement boobu noonu la ci Iran def ko ci base Amérique yooyu noonu la Donald Trump nag ne léegi nag jàmm faaw mu am bam bombardé ca Qatar ci yenn base ya donte yu bari ca fañ amoon cible seen système défense yi ci jaww ji fexe na ba wàccul ca Qatar waaye teewul Donald Trump information yi mu jot xam na ne bu toogee di seetaan Iran dana leen gàccal ndax fooguñu woon mukk ne Iran yor na doole ju ko may mu mën a toog ci réewam di bombarder bay bombarder waale ay base militaire yu nekk ci zone boobu noonu la moo tax mu woote jàmm jooju nga xam ne moom la woote léegi nag ñu ngi toll ci ay fanu ku nekk ne teg na ay ngànnaayam waaye Iran diggante biñ naan teg ngànnaay yi Israël yoxosu na dem defaan caay-caay biir Iran loo xam ne première fois bi guerre bi dooree ak tey mu defoon ko Iran yi ne leen duñ ko mujjee bi ñuy woote jàmm ba ne léegi jàmm ji Donald Trump annoncé ne wax na ak Iran wax na ak Israël ba noppi nañu pour teg ngànnaay yi Iran génn na leen kenn waxul ak ñun duñu ñuy tegloo ngànnaay ba noppi di ñëw di jël ngànnaay di ko jëmale ci ñun maanaam période bi Donald Trump annoncé loolu fekk na ñoom waa Israël ñi ngi dem di bombarder ji Iran ne leen nag duñ toog di seetaan Iran tamit faywaat maanaam Iran ñoo mujjee bombarder ci la Donald Trump génn nga xam ne moom fan yee fa mel ne ku lekk caku ay wax rek te ji saf na laalu bu nee ci avion ñu ngi ko dékk micro mi ngi wax bu wàccee ma ngay wax bu yéeg ma ngay wax day wax rek Donald Trump ne waaw Iran ak Israël yëpp def nañu erreur bu rëy ndax gannaaw bu ñu waxee ne wàcce nañu ngànnaay yi kenn waratul woon yëkkati ngànnaay di ko jëmale ci sa morom ma ne ko da ngay jubati rek mënoon nga wax ne Iran yéen a ngi toog bi ñu waxee mbirum jàmm waaye Israël moo ñëw fekk leen bombardé leen Iran nag ne duñ ko mujjee Iran ñoom it ñëw fekk leen fa ba fi mu toll nii Iran ñoo mujjee bombardé Israël mbokk yi lii ma wax nii ci lu tënku benn góom bu doon métti ci xolu jullit ñi at yi yëpp la Iran ñëw fajal leen góom boobu noonu jullit ñi sell pas-pas nag laa wax jullit ñi sell pas-pas ñëpp am góom bu nekkoon seen xol te Israël defoon ko ci Iran ci 12 jours yi fajal na jullit ñu sell pas-pas ñooñu seen góom boobu noonu donte des na ndax li metti jullit ñi dëgg-dëgg mooy lii di xew ca Palestine Israël di ko teg Palestine ak mbokk ya nga xam ne ñoo nekk ci biir Palestine fu mel ne Gaza ay jullit yu gëm yàlla gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay yahuutu sioniste di dal ci seen kaw di bombarder guddi bëccëg suba ngoon bu ñuy jaamu yàlla bu ñuy liggéey bu ñuy mayuñ leen jàmm ba ñu xëy tey ni ñu def Palestine lañ bëggoon def Iran waaw tey bu ñu toogoon naan allahuma yàlla nga xettali Iran ndax nangam Iran di jooytu comme Palestine ba léegi kenn wootewul jàmm ba léegi Amérique sax du ci dugg day toog nekk ca ginnaaw di joxe ngànnaay di xambu waaye du woote mukk naan jàmm ab tooñkat bu yàgg ci tooñ ba léegi mu wéy di tooñ bu demee ba sóorun kenn
amaguñu genn wàllu weer watagu ko nga naan léegi nañ teg ngànnaay woote jàmm xam nga ne sa yaram seddul. Iran dominé gi mu leen dominé duma yim leen duma moo tax ñu woote jàmm waaye bu fekkoon ne ñoom ñoo dominé kon du ñu woote jàmm. te Israël bu doon moom kese la nekk mel ni réew mu beddeeku fële kon Iran écrasé na ko waxatuñu Israël waaye fi mu nekk tax wax naa leen léegi misaalum Israël ni mu mel daa mel ne étranger yuñ xajal ci mennum réew mu tudd Sénégal ñu dem ba mu yàgg ne dañoo bëgg moom réew mi tey am na arme yoo xam ne nii bu ko Israël jotoon ñu sànni leen ko mu bàyyee ko Iran waa Palestine ñoo ciy gën a loru waa Gaza ñoo ciy gën a loru waa Jordanie ñoo ciy gën a loru te ay jullit ñoo fa nekk. Israël benn suuf su ndaw la suñu nangu ci biir Palestine dëkk fa population bu ndaw bariwuñu dañoo rëy làmmiñ mën a tooñ ñu boot leen rek moo tax ñu lëmbe àdduna bi mais population bu ndaw lañu léegi nag population bu ndaw boo xam ne nii fa mu nekk zone boobu noonu la ña fa nekk ànduñoo ak moom bal sax mi ngi leen di tooñ am na loo xam ne bu ko Iran jëfandikoo su boobaa saafara suy jur jàngoro lay doon waaye Iran bu nekkoon réew moog Israël ñu taq amul réew mu dox seen diggante kon Israël waxatuñu ko Iran dañuy waajal seen bopp ay ata ngi nii ñi ngi waaj maanaam bu doon mbër muy nekk ci làmb la naan mi ngi entraîné di xaar combat am na ko ma dégg mu ne benn genn kilifa ci ñoom dana leen yéen Occident yi ni ngeen di defaree cigarette noonu la ñuy defaree missile ni ngeen di defaree cigarette ay jigéen yu muuru ngay gis ñooy toog tiim seeni machine di manipuler bombe yi ñu war a sànni ji biir Israël ay jigéen yu toog muuru ngay gis ci loolu léegi nag gannaaw bi mu leeree àdduna bépp ne Israël moo tooñ Iran lan moo ci war a nekk taxawaay jullit ñëpp te alhamdulillah jullit ñi ëpp seen taxawaay lii ma wax ne moo war a doon taxawaay jullit ñi la mooy ñu nekk ci ginnaaw Iran jàppale ko dooleel ko ñaanal ko yàlla may ko ndam ci kaw Israël te noonu la amee jullit ñu ëpp ci àdduna bi sell pas-pas ñi ngi woon ci ginnaaw Iran di ko ñaanal di ko jàppale ba yàlla may ko ndam léegi Iran am na ndam Israël Amérique am nañu defet ak képp ku ne da nga neutroon te mooy côté ndeyjoor beeg càmmoñ beeg naafeq rek a fi nekk farag Iran wala nga farag Israël wala nga ne da ngaa neutre nekk naafeq rek lii rek ka fi nekkoon ci diggante bi guerre bi tolloo ndax yow mënoo ñëw loolu moo may dugal ci beneen côté bi ci beneen côté bi ci guerre bi loolu moo ma ciy dugal wax naa ko ci émission ndénkaane bi maa ngi koy waxaat fii ci axiru zaman bi Israël wala Iran dañu mennum réewu jullit bu nekk ci biir réewi jullit di déranger ay jullit Iran dañu mennum réewum jullit bu nekk ci biir réewi jullit di déranger ay réewi jullit du ma ne sax ay jullit mais ay réewi jullit Iran di leen déranger am na ci loo xam ne wàllu pas-pas la wàllu pas-pas ci Iran dañoo am ay chia ñenn ñi foofu lañ jafandu ci wàllu pas-pas ba manipuler waale yeneeni nit ñu am pas-pas gëmloo leen ne iranien yi ñu bon lañu ñu yées lañu ndax ay chia lañu dañuy saaga Abubakar dañuy saaga Umar dañuy saaga Uthman ñooñu foofu lañ leen jafanduloo ba ñoom ñu jàpp foofu noonu le fekk mbir mi gën na xóot loolu Iran menn réew la mu nekk ci biir réewu arab yi bañ li yeneen réewu arab yi nangu dégg nga Iran menn réewu jullit la mu nekk ci biir réewu jullit ñi bañ yeneen réewu jullit ñi nangu mooy lan doon jaamu Israël ak doon jaamu Amérique léegi bañ gi Iran bañ bootu ci ginnaaw Amérique nangu jébbalu bañ gim ko bañ jur na américains yi def ko noon waa Israël def ko noon léegi nag lépp réewu jullit mu ñu jubóol dañ naan ko defal noonu Iran li mooy aspect politique bi léegi nag ñu jaxase kook aspect diine ji mooy ñu toog ci kaw minbari di xambu Iran ay chia lañu chia yi mooy ñan ba laaj définition bi mooy ñan mooy ñi nga xam ne nii dañuy saaga Abubakar nga ne
dañuy saaga Omar nga ne dañuy saaga yaay Aïcha nga ne yow nga ne kon kay ñii duñu ñii baaxuñ léegi yow nga ñu jël la dugal la ci biir cadre bañal waa Iran du côté bañ diine gi de mais bañ nga waa Iran rek mooy côté politique bi tamit jàppale nga waa Amérique ci geneen wàll gi ndax Iran bu ñu nangu woon li Arabie Saoudi nangu li Qatar nangu li Émirats nangu buñ ko nangu woon kon Iran ci côté politique juboo naag Amérique juboo naag Israël su boobaa côté diine ji ca discours ya ca Arabie Saoudi dañuy jël Iran def leen ñu nekk nit ñu baax wane ne kat am na loo xam ne réeroo la woon ay masala yu ñu wuute la mais ay julli lañu sangaat leen ba ñu set ñu tegaat leen ci taabal ci boroom xam-xam ya ci Arabie Saoudi laa ne su Iran juboo woon ak Arabie Saoudi jubóog Amérique jubóog Israël jubóog ñooñu ñu jubóog ñoom waa Arabie Saoudi rek ma jël Arabie Saoudi kese su Iran juboo woon ak moom kon tey seeni boroomi xam-xam bindaat nañu ay téere taxawaat nañu ci kaw minbar sangaat Iran ba ñu set sang Shia yi ba ñu set def leen ay mbokk jubóog ñoom maa la ko wax rawatina fii jamono ji toll nii ci nguuru Ben Salman bii prince héritier bii ci nguuram gii mu war a wuutu baayam nee na ñooy bu fi jugee ci jamono jii nga xam ne boroom xam-xam yi ca màkk bu ne waw na ñu ne ko koŋ bu ne weex na ñu ne ko tàll bu ne ñuul na ñu ne ko kukku laa ne su Iran nangu woon li ñu nangu ñoom Arabie Saoudi ci jébbalu ci Amérique ñu yoral leen seen sécurité yoral leen seen lépp ñuy tibb lu leen neex ci alalu jullit ñi di leen ko jox su Iran nangu woon loolu laa ne tey danañ defaraat texte yi defaraat discours yi ba def Shia yëpp ñu nekk ay nit ñu baax comme ni ñu leen defee woon ñu nekk ay nit ñu safaan waaye li am mooy Iran dafa taxaw fi mu taxaw bañ ne du nangu mukk di jébbalu ci gannaaw yahudi tout le temps ñu leen di rëbb ne ay sioniste lañu ñu bañ yàlla lañu ñu bañ rasulullahi lañu ñu bañ lislaam lañu kon duñu mën a jubóog ñoom loo manti wax naan waaw Iran buñ fàtte ne dañu mës a xeex ak ay jullit nangam kasawi rek lii ma la wax nii kenn du ko dindi Iran laa ne bu ñu juboo woon ak Amérique jubóog Arabie Saoudi discours Shia yi dañuy saaga saxaaba yi teg nañ ko ci suuf seeni boromi xam-xam rawatina yi fa nekk tey nii nga xam ne booy bi fa nekk nii Arabie Saoudi di woo fecckat yi di woo waykat yi di woo footballkat yi di leen joxi milliards bay def ay course xaj kii organiser lii su Iran juboo woon ak ñoom rattaxoo ak ñoom léegi tey ñu taxaw ca kaw minbar ya naan sunu borom yàlla nga dëgëral Iran waaye Iran mooy seul réewu jullit tey bu siggil jullit ñi bëgg lu baax ñépp bañ lu bon ak noteel gi Amérique di not ak Israël noteel gi ñuy not mennum réew tey ci réewu jullit ñi moo taxaw ne ñoo bañ nanguwuñu noteel ñoo bañ duñ jébbalu ci seen ginnaaw jullit ñëpp di leen tàccu Iran la ku mu naqaree ku mu neex Iran la loolu la yàlla def tey Iran ñooy star bi loolu la yàlla def de su aka neexoon nag place Iran Arabie Saoudi taxaw woon fa nekk star bi ñun ñëpp dañuy tàccu comme ni ñu tàccoo Iran waaye amul de amul waaye yàlla def na ne Iran la biddiwam fàq mu fomp ronko ñu jullit ñi donte des na la xew Gaza ba léegi jullit ñaa ngi jooy mais bu ci boole woon Iran sëñ bi Moyen-Orient bi teg nañ ca loxo jeex na mennum réew leen dese mu leen jaaxal mooy Iran bés bu ñu jaaree ci kaw Iran jàll Libi jaaxalu leen Égypte kon jaaxalu leen Égypte mën nga ne Libi sax mu yóbbaale réewu arab yooyu yëpp bés bu ñu jàllee ci kaw Iran Turki na waaj bés bu ñu jàllee ci kaw Iran politique bi ñu tëral Arabie Saoudi day yomb lool ñu mottali ko mu jeex tàkk waaye kenn moo leen jaaxal moo tax ñu deena du am bombe nucléaire mooy Iran
da xam nañ ne mooy bañkat bi maanaam mooy góor mooy kii takk tubéyam tey ci biir réewu arab yi loolu la yàlla dogal mooy takk tubéyam tey ci biir réewu arab yi ñu bëri dañoo woddu léegi dañoo woddu de di sukkal États-Unis di sukkal Israël Iran ni leen mukk su ngeen ñu màttee ñu màtt leen su ngeen ñu gajjee ñu gajj leen naan leen ñun sunu réew ak sunu mbaax ak li ñu xam baaxoowuñu di njëkkee ak tooñ waaye duñu nangu mukk koy jalgati ci sunu kaw jàmbaari góor yaa ngoog Iran lii nag mooy xëtt xolu wahabiye yi maanaam Iran taxawaay bi mu am nii mooy xëtt seen xol yi loolu moo tax discours yi bi xeex bi jógee ñan baal ñu lan ngay dégg mooy ñaar ñiy xeex ñëpp suñuy noonu lanu Sénégal gii boobu maa ngi ci aj gi ndeysaan laa toog di seetaan benn vidéo am ko toog fii ma seetaan lu bari ci wax ji ma dem mam yàgg daal mënatuma mottali ma ne xaaral ma yem fi ndax li ma soxla woon a xam yëpp ci sa wax ji déglu naa ko wax ji yëpp mooy Iran ñu bon lañu booy résumé wax ji yëpp Iran ñu bon lañu comme ni Israël doonee ñu bon jeex na léegi ñaar ñu bonee xeex kon ñun suñu yoon nekku ci ay jullit yu wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah la seen mbokki jullit sax nag jàppewuñu ne jullit de ñu bari ci ñoom jàppewuñu waa Iran ñu nekk ay jullit chia yi ndax turu chia baatu chia yow dañ leen a tooñ maanaam ñooñu même bu ñu nekkoon ay yéefar ñu tooñ leen da nga war a dénoncer tooñ googu na xarlu ko ñoom la ñu tooñ déglul de Mor déglul Iran laa ne wahabiya ak saoudien noir yi naan foofu la déparé woon Iran ay tooñkat lañu Israël ay tooñkat lañu ñaari tooñkat ñooy xeex moo tax suñu yoon nekku ci ma ne leen même li ngeen wax bu fekkee am na ñu nekkoon tooñkat démb tey lu xew 2025 mooy Iran la ñu tooñ xanaa loolu noonu la ñu gën a ñàkk informé wu yëg nañ ne Iran lañ njëkk a bombardé kon ñoom la ñu tooñ léegi yow Iran même buñ doonoon yéefar yow da nga war a nekk seen wet ndax moom la ñu tooñ xoolal xadiis bii Anas ibnu Malik yonent bi ne taqu da'watal mazlum wa in kaana kaafiran fa innahu laysa duunaha xijaabun na ngeen moytu ñaanu kuñ tooñ donte ab yéefar la ndax digganteem ak sunu borom benn kiiraay du fa dox Munaawi ci tey siiram ba ne isnaaduhu saxiixun wéer waaye xadis bi lu wér la donte yeneen borom xam-xamu xadis yi ku mel ni Shuayb ibn Daawuud ci taxrij bi mu def ci musnad ba Imaam Ahmad nee na xadis bi daif la dafa faible ñenn ñi ne xasanun li gayrihi laam ala kulli xaalin xadis bi li mu wax mooy na ngeen moytu ñaanu ko ñu tooñ donte yéefar la lan ngay déggee ci biir xadis bi mooy ku ñu tooñ donte ab yéefar la ñu tooñ yow da nga war a ñëw ànd ak moom défendre ko walis tooñkat bali di ko tooñ maanaam ñii di woote woo ne ay nit ñu dund sunna lañu terme boobu la ñuy jël terme bu sell boobu ñun ahlu sunna te waaye na leen ahlu sonn rek même bu la ngeen di wax ne ahlu sunna bu doon ne sunna ngeen di dund li sunna jàngale mooy kuñ tooñ ngeen war a jàppale waaye dañoo neutre tappale la suñu yoon nekku ci waxu leen benn dëgg seen yoon a ngi ci moo tax bi xeex bi amee ñu tooñ Iran ngeen ñëw di charger Iran di wane nañu bon lañu bu fekkoon ñoo tooñ nga mën a ñëw di wane mbon waaye ku ñu tooñ booy wane mbon ci moom mooy yow kooku ñu tooñ noonu kooku nga d'accord ca tooñ yañ ko tooñ dafa am luy wax ak lu noppi waxul te boo waxee la noppi ñu dégg ko liy wax mooy sa làmmiñ wii nga naan ñoom ñaar ñëpp ay tooñkat lañ li waxul ci sa biir mooy ñaar ñi ñëpp nekk tooñkat nag diw tooñkat bale sax laa àndal ka kii mooy Israël ngeen jàppale ci kaw Iran su ngeen sañoon Iran la ñuy écraser duma ko duma yu métti ba muy yuuxu wahabiste yi ak saoudien noir yi buñ sañoon loolu mooy am mais contraire bi moo am moo tax defetu Israël bi defetu wahabiste yi la defetu Israël bi defetu saoudien noir yi la waaw defetu Israël bi Israël dafa daanu ci kaw réewu arab yi doon làqatu yépp di jàppale Israël ci ginnaaw ndax Iran seen noonu la ñoom ñëpp dañoo
nërmeelu ci suuf Iran ñëw daanu ci seen kaw ak Amérique ak ñëpp lii la yàlla def fi mu toll nii léegi discours yooyu noonu nag ñuy tenir discours lan dañoo bañ saxaaba yi après ñan ñoo bañ saxaaba yi ci ñoom am na ci ñu dérapé comme ni mu amee ñu dérapé ci yéen ñi woote naan yéenay dund sunna du ci yéen la ay nit taxaw fii di tuumaal ay nit du Sénégal gii ñu dëkkee la nit kenn ci yéen ñu naan ahlu sunna du kenn taxaw ci yéen fii Sénégal ñëpp di ko dégg mu tuumaal Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ne catholique la woon du ci yéen la xewee nar yooyu ak kàcc yooyu noonu le ab julli dana ko def ah waaw léegi buñ sukkandikoo ci loolu mën nañu wax ne al mu'minu laa yakzibu julli du fen kon yéen lu ngeen doon kon bu fekkee kenn kooku la ñuy àtte yéen ñëpp mais kenn ci yéen mënul àtte ñëpp d'accord nañu ci loolu Sénégal gi am na fi wax naa ko maa ngi joxewaat exemple bi nit taxaw na fi ne sama dàllu sëriñ moo gën a alxuraan du Sénégal la xewee nit taxaw na fi ne sama waajur yonent bi gënuñ ko du Sénégal gi la xewee mais léegi buñ jëloon wax jooju ñu traduiral ko ku xamul Sénégal ci wolof firil ko ci arab dem ci réewu arab yi ne leen Sénégal dañ ñaan seen dàllu sëriñ moo gën alxuraan indi vidéo bi tegal ko kooku mais mën na ne Sénégal du ñu ay jullit ndax loolu ab jullit du ko wax ku fas loolu génn nga ci lislaam léegi jëlal même wax yooyu noonu le moo xam ci biir tasawuf la am ku ko wax wala yéen ci seen biir la am ku ko wax yéen bu ñuy woote woone dañuy jihaad ak dañuy taxawal sunna ñooy dem fekk ñu nekk ci jàkka ñu bombardé leen du ci yéen la xewee ci seen biir yéen ñi naan chia yëpp ay ñu bon lañu du ci yéen la am ci seen biir ñuy dem ci biir jàkka woote woone ci yéen la bokk seen sikkin ya di lang ñu dagg seeni tubay dem fekk ñu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu taal bomb ci seen kaw du xew na fii ci Afrique waa léegi ndax ñooñu dañ leen di àttee ne ci yéen lañ bokk moo tax yéen ak ñoom yéen a yem waa kay boo fekkee chia buy saaga Aboubacar chia buy saaga yaay Aïcha chia buy saaga kenn ci saxaaba yi ndax dañ koy àttee waa Iran yëpp jëlal rek balance bi nga teg jëlal balance bi nga teg dem nañ banaan noo tey am na ci chia yoo xam ne sax boo leen waxee lii dañ naan la noo ñun gëmuñu noonu saagawuñu benn saxaaba ñu naan taqiyee la ñuy def dañuy làqat rek mais loolu la ñu gëm xoolal wax ñu doyee da jooju noonu le maanaam yow ñëw nga ne chia bi Aboubacar yéen da ngeen koy saaga mun la déedéet Aboubacar dañ ko gëm dañ ko respecté Omar da ngeen koy saaga yaa Aïcha mun la bukk ñun dañ ko gëm dañ ko respecté nga ne ko yow da ngay làqat rek loolu nga gëm loolu la ñuy bëgg a tabax ci suñu bopp yi mais loolu bi ak maandute léegi nag kenn ci ñoom di wax ci yooyu noonu di naan day sikkal chia ay bi mu waxee ba waxam jooju noonu la ñi bokk ci moom sax ñu bari dañoo dal ci ko ne ko ànduñoo ak yow xeex bi ñu ngi ànd ak Iran doonte dëppawuñoo ak Iran ci pas-pas man mii di défendre Iran seen cause nii ci xeex bi mais ñi ci am pas-pasu di saaga saxaaba yi fu ma leen jekkoo bu ma mënee fëgg yat ci seen bopp fëgg ko ndax ñun ci tasawuf dañ ñoo yar ci dañuy respecté mbooleem saxaaba yi waxuma saxaaba mais wali yëpp dañ leen di respecté ci loolu lañ ñu yar ñun ñoo nekk ci digg bi gëm njabootu yonent bi bëgg leen lool fonk leen shérif yi di leen tereel wormaal leen saxaaba yi ñu gëm ñëpp bëgg leen fonk leen di leen wormaal tasawuf foofu la nekk yéen côté bële nga xam ne da ngeen di revendiquer sunna yéen ngeen ñëw ne da ngeen di défendre saxaaba yi bëgg leen fonk leen mu jural leen ngeen dem ba doyadal njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko ne yéen bu chia yi bonee rek yéen ngeen bon ndax chia yi bu ngeen leen di sikkalee dañoo bañ saxaaba yi yéen ñu sikkale leen da ngeen a bañ njabootu yonent bi waaw waxoon naa ko maa ngi koy waxaat yéen laa ne yéen ñi revendiquer sunna ñu ci bëri dañ leen a trompé dañ leen a nax ndax duñ leen gëmloo mukk ne yonent bi bi ñuy génn àdduna duñ leen ko wax ci ay discours ñaar yi mu dénkaane mooy alquran ak njabootam kitaaballahi wa itrati wa ahli bayti xadisu muslim bu wér maa ngi koy publier waat sama page rek barki leen yonent bi bi muy génn àdduna ne bàyyi naa leen ñaari ndijji bopp téere yàlla bi ak sama njaboot bi ahlul bayti xadis yooyu ngeen teg ko fa moo gën a wér foofu xadis bi wax ne alquran ak sunna fu ngeen toll kitaaballahi wa sunnati ngeen di wax te xadisu muslim bi moo ko gën a wér cëng kitaaballahi wa sunnati da nga dajale wër soog bi ci mën a am loo teg sa loxo xadis bi amul looy wër xadis bi sël wér na cëng ak yeneen i xadis
yonent bi li mujj dénkaane mooy alquran ak njabootam. yéen ñii nga xam ne nee ngeen faru leen ak Iran yéen ñii nga xam ne yéena ne da ngeen a nërtër ci xeex bii amoon tooñ ji amoon yéen nay wax ne li tax ngeen nërtër mooy chia yi dañoo bañ saxaaba yenn yi yéen tamit mën nañ leen a taxé même li ngeen di taxé chia yi mooy yéen da ngeen a bañ njabootu yeneen bi mën nañ leen ko taxé ndax yéen seen baay ya ci Arabie Saoudi ñoo rey njabootu yeneen bi génne leen fa dàq leen ca biti yéen la seen baay ya ci Arabie Saoudi ñoo ko def tey doo dem Arabie Saoudi fekk fa benn kër ñu ne kër Serif yaa ngoog deretu yeneen baa ngoog deretu Aliyu ngoog deretu Fatima ngoog du ngeen ko fa fekk yéen la yéen a ko def te deretu yeneen bi ba jant bi fay ñu fi nekk ndax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaamu Mahdi ci sama deret lay génne kon deretu yeneen bi ay sëtam duñ fi jug ba yomal xiyaam lu tax yéen kenn du ñëw seen conférence fekk fa Serif kenn du ñëw ci seen ndaje fekk fa Serif bu ngeen laajale hadiya Serif du ngeen ko jox mooy wane ne bëggu leen ndax dañ leen a trompé yéen ñu ci bari ci yéen hadis yooyu duñ ko tudd sax hadis bi wax ci ahlu bayt duñ leen ko tuddal te bokk na ci li indi duñ leen ko tuddal mooy seen guerre bu métti bi ngeen di guerre ak chia yi ne ñoom ahlu bayt la ñu àndal ñu bari ci ñoom dem ba mu jur lañ ñu dérapé di ñàkk teggin saxaaba yi yéen tamit dérapage moom moo leen jur moom ngeen am bay ñàkk teggin njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mën a ñàkk teggin mais ñàkk leen a fonk te ñàkk leen a fonk mooy ñàkk leen teggin rek kan moo mës a dem ci daje ñii di revendiquer sunna ba dégg leen ñu naan ahlul bayt yi nañ xam ne yonent bi dafa dénkaane woon ne nañ leen fonk mook alquran duñ ko wax alquran ak sunna rek lañ lay wax ne moom la yonent bi dénkaane woon loolu sëñ bi musiba la xam naa su ñaareelu tomb dañ koy bàyyi ba beneen axiru zaman bii ñëw mooy lu jëm ci wàllu aj gi Cheikh Mor fi ma ciy daanelee may dégg ba déggaat ku ne ci ñoom iranien yi nee na day wax mbonaayu iranien yi ndeysaan ne jur na ba Màkka ana yi paase dem nañ fa am lu ñu pomp ci benn tunnel ngir saboté aj gi ma ne ko boobu de xaw ma lan la fekkewu mu ne ca ba ci bousculade bi amoon 2015 iranien yi ñoom ñoo dem doon def sabotage ba tax ñu bëree bari faatu ci bousculade boobu ñu ne iranien yi ñoo ko def. ay def nañ ay attentat Màkka ci aj gi pompe fa ay gaz yoo xam ne dañ ko faa pompe ci ay tunnel pour créer fa ay problème biñ ci mujjee def mooy bousculade bi fi mujjee am bay sénégalais dee woon fii xujjaaju iranien yi ñoo ko defoon. xam nga lu ñu def Mina lañ dem def seen benn mbooloo sànni ba pare defaat kii demi tour affaire bi créé benn bousculade genre ñaawteef yu mel noonu la ñuy def lu mel ne aj jullit ñëpp di dem foofu di aji ji mais pour saboter ko pour yàq loolu ba nit ñi bàyyi ko ñu dem fa di fa def loolu mu am bousculade bay sénégalais dee nañ ci nit ñi dañ ko fàtte. mais bu yu mel ni amee nit ñi jóg di wax fàtte lépp nekk di wax seen i wax di wax xamuñu sax lan mooy chia da nga ci gisoon boo ko laajoon chia yi ak seen i usulu ñuy tuddee ar rafida te al imam abul hasan al ashari mi ñuy wax ne fii moom lañ gëm pas-pasam nañ dem jàng ji maqalatul islamiyin waxtilaafi musallin bi mu bind nga xam ne ci kuréel yi askanew ci lislaam la ko bind wax ci rafida la leen tuddee rafida wax ci ñoom ñooy ñan te boo waxee sénégalais yi lu ngeen gëm ñu ne la ay ashaira lañ mais nañ dem liri ji kooku lan la wax ci ñoom. ma ne ko boobu nag dama ciy teg baaraam 2015 Mor ci laa njëkkaa ji mooy sama premier aj bousculade bi man mii toog nii xanaa dogalu yàlla waaye ci biir laa naroon a bokk Sénégal 62 morts yaam man ci 62 yooyu laa waroon a bokk Sénégal am na ci 62 morts juróom benn fukk ak ñaar yu ci faatu bousculade bi mi ngi am jeudi 27 septembre 2015 la bousculade bi am alxames ñaar fukki fan ak ñeent 24 septembre 2015 la bousculade bi am ma ne ko boobu moom am na lu ma ci xam maanaam ki wax ji maa ngi koy lancer défi ak ñi koy défendre boroom xam-xam la li muy wax da koo xam dafa jàng mi ngi génne université bu Médine d'accord yooyu yëpp nangul naa leen ko waaye maa ngi koy lancer défi ne ko na ma génneel wala kenn ci ñoom
na ma génneel benn document officiel ma waxaat ko document officiel bu ne bousculade bi amoon Makka 24 septembre 2015 cause bousculade bi mooy iranien yi na ma ko wax nañ ma ko génneel maa ngi koy xaar su ngeen ko génnewul ki ko wax waxul dëgg ku ko gëmit gëmoo dëgg te loolu day wane ne kon lu bari lu mu doon wax ci chia yi mooy leeralaat ne du dëgg lu bari lu mu doon wax ci iranien yi mooy leeralaat ne du dëgg 2015 bi ma fekkee bousculade bi ni mu amee ñun ñu fanaan Musdalifa ba julli fajar soog di dem di sànni ji jamra dugg ci bus sunu bus ba dem bay jub jamra yi réer 1 heure de temps ñu koy wër jamra ba bi ñuy yegg si lañ tàmbali ñu fekk ñu tàmbalee évacuer ñu faatu ci bousculade bi bousculade boobu noonu lee man 2015 may topp information yi ñu jox ma xibaar bu wér cëng ne dañoo tëj benn porte la topp ci xibaar ba duma ko wax ndax du lu ma mën a teg loxo ne loolu moo taxoon ñu tëj porte bi am na lu ñu wax ne convoi bu doon romb la ci buur bi nangam du ma dëggal loolu waaye li wér te ñëpp xam ko mooy pèlerin yi demoon sànni ji jamra bay wëññeeku waroon a jaar génn ñu tëj porte boobu noonu leen lu yàgg pèlerin yi di fekkante ba dem ba ñu dajaloo ak tàngoor bi ñenn ñi xëm ñii daanu ñi yëg ci seen kaw loolu moo jur bousculade bi porte boobu ñu tëj lii lan la ci iranien yi sabab ndax iranien yi la ñu dénkoon porte boobu ñu yor ko Arabie Saoudite ñoo organiser aj gi ñoo jël lu mat 100 000 policiers pour ñu yor sécurité bi 100 000 policiers léegi ñoom lan moo xew ba ñu tëj porte boobu noonu le ñoom lan la ñu layoo sax ñoom saoudien yi bi mbir mi amee dañu indiscipline yenn ujaaj yi tudd ñu iranien de maanaam ngóor si toog fii Sénégal nii di naram yii Sénégal gii di nar moom dane iranien ko sabab waa Arabie Saoudite sax dañ ne non maanaam source yi ñu joxe ci lay ci seen lay yi ñu lay ndax enquête bi ba léegi amagul dara luñ teg ci suñ loxo lu officiel wala xëy na waa ji doon wax fii Sénégal am ko te amaguma ko moo tax maa ngi ko koy laaj ñoom dañ ne indiscipline yenn ujaaj yi moo ko sabab mais tudduñu kenn te yenn ujaaj yi xaaral ma limal la maanaam yow dañ ne iranien yi ñoom ñoo sabab bousculade bi ñoom ñoo ci gën a loru maanaam nombre de morts yi am ci bousculade bi iranien yi ñoo ci ëpp ndax nombre bi ñoom dañ doon wax ne diggante li ci faatu ay 700 et quelque la jàpp 800 ñoom loolu la ñu joxe comme bilan officiel ñoom Arabie Saoudite mais agence France Presse dana leen non ak association presse nee na leen yegg na 1958 morts ak ñoo xam ne ni dañ leen a gisul maanaam ñooñu dañu réer mënuñ leen a gis toll na ci 200 wala boo boolee lépp day toll ci 2253 maanaam lii réer ak li ñu gis yëpp day toll ci 2253 morts Arabie Saoudite ne ñoom bilan officiel bi 769 morts la ak 934 blessés ñoom loolu la ñu wax léegi ci biir ñooñu ci lu officiel de maanaam réew yi salon réew yi Iran moo ci ëppale lu ci faatu li ci faatu toll na ci 464 morts te boo toppee chiffres yi mooy wane ne ñoom Arabie Saoudite chiffre bi ñu joxe noonu sax c'est faux ne ñoom ñoo ci faatu ëpp na ko ndax boo jëlee Iran 464 morts maa ngi del siwaat ci Iran Mali 312 morts Nigeria 274 morts Égypte 190 Bangladesh 137 Indonésie 129 Inde 114 Cameroun 106 Pakistan 83 Niger 78 Sénégal 62 noonu nga koy toppee ba mu jeex même chiffre yi ma joxe rek boo ko jëlee nga compter ko rek ba ëpp 700 yi Arabie Saoudite wax waa léegi iranien yi ñoo doon saboté moo tax bousculade bi am maanaam ñoom ñan lañ doon saboté xanaa seen bopp yow Mor man nu ñuy àndee man ak yow ñu ne dañoo bëgg a dem saboté ji daje bi am fële léegi man ak yow ñu dem di ko saboté dañuy dem ray suñu bopp pour saboté ko xellu na
Iran am ci 460 morts ñoom ñoo ci gën a doon victime léegi ñun ñu toog 2015 di déglu ba 2025 genn waaye toog fii Sénégal Iran ak Israël di xeex mu ne moom dafa neutre rëy farulu ci kenn nëpp naan ko yow yaa ngi ne kii sa noonu la kële noonu la mu génnaat di wax ba léegi ne day gën a confirmer li tax Iran nekk seen noon mooy ñoom dañoo bon seen bon yegg na ci bousculade bi amoon ba am ay sénégalais yu ci faatu iranien yi ñoo ko sabab ñun ñu topp di gëstu iranien yi ko sabab ñoom am nañ ci 4 téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent yu ci ñàkk seen bakkan mbokk yi lii xel nangu na ko ñun ñi may seetaan maanaam sabotage bi ñoom loru nañ ci di ak sabotage bi lan la waaw léegi d'accord beneen bousculade am na màkk xamoo avant bii nii di am bii iranien yi moo ko sababoon en 2006 6 janvier juróom ñaar fukki nit ak juróom benn ñàkk nañu seen bakkan ci benn hôtel bu daanu 12 janvier 2006 364 morts am na gannaaw bi ñu sànnee Jamra bay wëññeeku ci benn bousculade bu fa am bi iranien yi ñoo ko sababoon saay ragal leen yàlla nag li ñaan mbokki taqila mbokki ragal leen yàlla nag 2012 nga xam ne góom bi Sénégal ba léegi man xam naa ci koo xam ne ba léegi yaay ji yàlla ko yàlla yërëm chaque année mu woo ñu dem ñaanal yaay ji ci bousculade boobu la des yow nga toog bëgg a gëmloo kooku ne ko yow bousculade boobu amoon sa yaay jooju nga ñàkk iranien yi ñoom ñoo tax nga ñàkk sa yaay jooju noonu le moo tax yow waroo far ak iranien yi ci xeex bii nii mais loolu sëñ bi mbokk yi kenn xamul lu mu tudd te nee naa la du première fois du 2015 2006 bousculade am na màkk te lu jiitu 2015 bi bousculade bi di am lenn ci matériel yi ñu doon tabaxee kaaba gi ñu tekkoon ko ci kaw moo njëkk a daanu ci ay ujaaj ba am ci téeméer ak juróom-ñeent yu ci ñàkk seen bakkan 109 morts yu ci am xanaa iranien yi ñoo demoon dagg loolu noonu ba mu daanu ci kaw ujaaj yi loolu nga bëgg a wax mbokk yi li tax point bi am solo bu leeree nga xam ne wahabis yi ak saoudien noir yi tappalekat yu mag lanu moo tax ma insisté ci nii pour leeral ko mooy 2015 bousculade bi iranien yi ñoo ko sabab ba tey maa ngi leen di waxaat de document officiel bi lay xaar waa ji dañ leen ne boroom xam-xam la bari na lu mu jàng waaw gëstukat la lu mu wax daf ko wóor nañ ma génneel document officiel ndax Arabie Saoudi Iran daf leen a duut baaraam ne leen yéen a sabab li nga xam ne moom mooy bousculade bi ci seen ñàkk organisation bu bon moo ko am iranien yi loolu lañ leen wax ba tey Arabie Saoudi seen premier ministre bi génn ne danañu def enquête bu transparent bu leer nañ ñu xam lan moo sabab lii ba tey jii nii amul document bu génn bu wane ne kat lii moo sabab li nga xam ne moom moo amoon foofu noonu la ca Arabie Saoudi am léegi iranien yi daal ñoom ñoo bon gu toll nii ndeysaan te ñiy bon nii ci yow mooy ñi nga xam ne su weeru koor jotee ñooy bokk même weer bu ñuy woor aj màkka gi boo demee ba léegi yaa ngi leen fa fekk ñu wër kaaba ga di la bay kaw bu waxtu julli jotee ñooy bokk sàpp yi di julli ñii ñooy ñu bon ñi lan moo tax ñu bon mooy dafa am ci seen biir ñuy ñàkk teggin yaay Aïcha di ñàkk teggin Seydina Abubakar moo tax kenn warul ànd ak ñoom ñëpp nga xam ne ñoo dëkk Iran mbokk yi lii xel nangu ko waaye daal iranien yi ñoo sabab 2015 bousculade bi dossier boobu danañ ko tegaat ci taabal ji dossier boobu danañ ko tegaat ci taabal ji su dee ñoo sabab bu 2015 bi bu 2016 bi nañ wax ñan ñoo ko sabab waaw te lu soriwul jarul benn gëstu xel lu mu nangu rek mooy kuy saboote dara yow ña ngay saboote ñoo ci war a gën a loroo ko yow maanaam 10% ci ujaaju iranien yi dañoo ñàkk seen bakkan ci bousculade bi 10% mu nekk dëj bu metti ci Iran ñu koy jooy léegi kooku nga ñëw ne ko yow miy jooy nii ëppale ay moor yow yaa def sabotage bi yow mbokk yi loolu xellu na wax jooju mooy yaa ngi fulliwaat góomu malien yi nga xam ne bu weesoo Iran ñoom ñoo ci gën a loru di suñuy dëkkandoo 312 morts la ci malien yi am
yaa ngi fulliwaat góomi sénégalais yi nga xam ne 62 personnes lañ ci ñàkk ci bousculade boobu noonu. Niger gi nga xam ne suñuy mbokk lañ ñoom itamit suñuy dëkkandoo ci Afrique 274 morts. Égypte kazalika 190 morts. nga ñëw ne réew mii di janoog sioniste yi di xeex ak ñoom ñu bon lañu ba seen bon yegg na sax ci bousculade boobu noonu la ñoom ñoo ko sababoon. lii mooy waxu saoudien noir yi. waaw li tax ma leen di tuddee saoudien noir mooy arab yu ñuul yi baat bi mesuré naa ko bu baax a baax a baax. nekk ay suq Arabie Saoudi rek nekk fii ci Sénégal. Arabie Saoudi buñ ne suñu mag ñi ci Sénégal dañoo bon wax leen ko ñu ne mag ñi dañoo bon seen pas-pas baaxul ñu ne pas-pas baaxul. yéen li ngeen di wax ci chia yi xamu leen ne loolu ngeen di bind ci tasawuf salon yéen li ngeen bind ci tasawuf seen kenn ci seen docteur yu saay-saay yi bind ko lim bind ci tasawuf bu ko naari liiree danaan tasawuf duñu ay jullit loolu lay wax su boobaa bu tasawuf doon xeex ak beneen kuréel day dem ànd ak kuréel boobu ndax danaa ay yéefar ñooy xeex ak kuréel boobu noonu xam leen ne xam nañu loolu noonu le xam nañu ko di waaw axiru zaman tey fii la dikkee muy xeexu Iran bi ak Israël ak yi ci lëmmasu ci diggante Iran ak Israël ak Amérique waaye leneen li ci lëmmasu tamit ci côté pas-pas ñenn ñi bëgg a làqatu ci ginnaaw pas-pas ne dañuy sensibiliser jullit ñëpp ñu tey ci Iran def ndànk ci ñoom duñ ñu war a jàppale duñ ñu baax ma dindi loolu sànni ci àll kutiya waaw Iran fi mu toll nii dañoo fomp ronko ñu jullit ñu bari ñu ci bari kontaan seen xol yi sedd ñu bëgg di zibile ndax njàmbaar gi ñu wane ak fit wi ñu wane ak duma yi ñu duma Israël lii ñi seen pas-pas sell ñëpp dañ cee bëgg waaye ku sa pas-pas sell di nga nekk jaamu Arabie Saoudi sa xol du sedd loolu nag muutu bi xëytikum lañ leen di wax da ngeen di dee ak seen mer rek ala kulli xaali ngeen baal ñu kàddu gi ni mu toll ci diisaay rek mooy wax ji ni mu toll ci diisaay noonu la kàddu gi toll waaw mënuñoo am lu ñu metti ay jullit yu ñuy nappaaje di leen tooñ di leen rey di bombarder te ña koy def nekk fi continuer bëgg a jàll ci meneen réew jullit te buñ paree dem ci meneen réew jullit moom mu riposte taxaw defu njàmbaar ay nit bëgg a taxaw ne réew jullit ñooñu ñu bon lañ ñu toog di leen seetaan non du fi amee mukk waaw dañuy taxaw ànd ak Iran ci guerre bi ak lu ni mel ci yu ni mel mu jëmmarloo ko sioniste yi buñ demee nag ba ci côté pas-pas ku ci am pas-pasu ñàkk teggin saxaaba yi ñu jëmmarloo yow ci côté boobu noonu incha allah lii mooy dëgg ñu ngi delluwaat di ndokkeel ñëpp ci at mu bees bi waaye du delluwaat di ndokkeel Iran ci seen ndam li di massawu képp ku faraloon Israël waaw di ko nëbbu ak nga fésal ko nag ñu ngi lay massawu waaye di wax bravo Iran bravo Iran bravo Iran lii la yàlla dogal waaw bu Arabie Saoudi defoon jàmbaar gi ñu def it ñu leen bravo waaye ña nga ne le rek woddu nekk ci ginnaaw Amérique rek yàlla ñu dem bay sol tubéy te buñ ñëwee ci beneen axiru zaman bi bay jàngat ci aj gi di ngeen xam li taxoon ma wax ci émission ba ne ca ndénkaane ba ne ñu ngi di muucu deretu jullit ñi danaa ko gën a leeral foofu waaw danaa ko gën a leeral milliards jullit ñi nga xam ne tey ñu ngi lekk alalu jullit ñi service bi ñu leen war a jox màkk joxuñ leen ci tus waaw càcc googu ñu nekkee ak muucu googu ñuy muucu deretu jullit ñi su ma ñëwaatee di def bilan ci aj gi incha allahu taala danaa ci dégg di santaan ñi doon seetaan ñëpp di leen gërëm di leen jéggaluwaat ci gëj gi amal émission bi ak at mu bees bi yëpp ñu ngi leen jéggalu ci àq yi nu yëg ak yi nu yëgul di wax astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayh astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniya du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaam